stage ñoo wax lu ñu neex taxaw ni min tay ay ñun rek kessé ay ay yeñep ñoo seen ba ay ñun rek kessé ay rewandé len lay jaay ñun rek kessé fénal yeñep seen fay yebo yi tax ñu chain bu sonu bu sax ta ay ñun rek il est temps ma yegg ci seen kaw businessman bi len deke raw di ngeen day ma len deke saw bal ma wax ak mag yi ndax yeen da ngeen daw officier may sa colonel gën len paré des calendar dul la cité yang colonel seen son yu cartonné ak ben couple canada soxor li mala ko may ya soxlo photo yow mi diko way pirib nga feul gaay di la jay nga kaw ba reup da nga téla fay fi robiné ti jiwul lepp la tej boy dof dof lu fi yep lay fajj fi ku fi lambatu di nga ñu daj ndax force ñoy relève bi ku saña bañ ye ngeen di nelaw ngeen di ko ye xarisi kanam dañ mëna mbé yow mato di motali ka ca def acca na len ñu gëwol bi gëna dé ñoy buru musique bi sky way di raki mom mom bay fukel ba joxat la say lay tay yeen ñep ñoy seen baye ñu rek kessé ñu def mu def it té nga def nang ndang rek fils si kaw ki ciéku kul gën ti yéwul ak bes ci téggu imam bi yéw xaliss biñ ma jappé état la juggé ministre be ko sacc rawalé palé tol mo ma calé rendez-vous carré sa bay bu ci bokon sa yaay du ko blâmé yéné entièrement ñi may saga tay la la wesh dam la déranger tay puta wesh dama labi tu babi job lu bari tax nga ngaay sa tati fuck you bitch solo no monotony tour d'assise tek na gemé ñu noni clashuma kenn ku bëgg na tontu metti tu noxu sa bay ci sa kanam fashion neuf du ray bes neké toñu 3h du matin ci koñ bi allo bessis bek no mu ju parano bul si su bay kay fa si way ma jey dem len to gene sarap du gen sarap du gen sen enterma dina ko tewe sarax si gen lu sarax si gen bu de nga tardé mujé ka davré su suf nga sen tu si kaw di djégu bul gen ti yewul ak bes ci tégul bu len ma jégué dem len to gene sarap du gen sarap du gen sen enterma dina ko tewe sarax si gen lu sarax si gen lu